ma def ko nag ma xalaat ko nag nu def ko ci jamono yii nu toll ñaari ajjuma ju tey jii ak bu delsee ñu dolli ko ni ñu ko defee woon rek nu defaat ko ni mu jàpp nag ne kon nañ ko wàññi nag def ajjuma ji ñu ne ak bu dellusee ñu defewaat ko nii ñu ko defee rek tey ji ci li nu jëm itam lépp rek li nu jëm lépp ñëbal Sëñ Tuubaa gi ñëpp bàyyi ko xel def ko ajjumay Tuubaa ji ñu waxtu ñu ko mënee rek ñu yeesal ko peq. nee na nag li nekk suñu kanam nag njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu xam ne rek li nekk suñu kanam lépp waxtu woo xamante ne mënati naa am rek nañ ko delloo si waat xam ne ajjumay Tuubaa ji dafa war a wéy rek ñu ànd ko jàpp ko di ko sàmm. loolu yeesal ko tax. loolu li ko waral mooy ni ma ko jëkkee woon a waxee rek sëriñ bi boolewul ak dara ak boromam dundam gépp jox na ko boromam lu boobam ak yonent bi mu jox ndigalam. nee na mooy ni mu ko musta boole dara ak boromam nee na ak yonent bi saa san bi nga xam ne moo ko ci joxoon ndigal boromam. ñàkk solo nag war nañu jóg ànd positif fas yéene sax dàkk ci sant ko ci wàll yëpp digg ma boromam digg ma yonent bi digg ma boppam suñu digganteeg moom lépp ay cant la yoo xam ne dañ caa war a sax dàkk di ko def. nee na kon nag luñ doyadi nag war nañoo xam ne nag war nañoo sax ci sant ko ci lépp nag anam yëpp digganteem ak boromam digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu digganteeg moom ak su lépp rek war nañoo ak digganteem ak boppam lépp rek war nañ koo sax di ko sant saa su ne. kon loolu moo waral nag kon ginnaaw moom boolewul ak dara ak boppam te dundam gépp jox na ko borom ba mu jeex takk de dara desewu ca dara loolu nag kon ñun ñu am tawfeex juree jëm suñu borom booleeg moom nu nekkal ko fi kon war nañu góorgóorlu bu baax ci fas yéene sax ci sant ko cant gi nag mooy nii nu ko defee nam ko gënale rek ku ne xam ne zikru laay ku ne xam ne luy dara jaam ci lislaam alquran ku ne xam ne luy dara jaam ci lislaam xasaay di sëriñ bii nag moom mooy sunu xaas. nee na kon nag lu nu doyadi rek nañ xam ne war nanoo sax ci di ko sant moom sëriñ bi te cant gi nag nee na ñu di ko defee ni mu ko gënalee ci diggante alquran ji ak zikrullahi ji waaye xasaayit yi nag nee na mooy sunu xaas dañ xam ne mooy bu ñu ko jubloo sante ni mu ko gënalee xaside yi nañ xam ne mooy sunu lépp mooy sunu xéewali tey mooy sunu xéewalu ëllëg mooy sunu ndamal tey mooy sunu ndamal ëllëg kon nu góorgóorlu bu baax fonk gën a fonk xasida yi gën a fonk xasida yi ndax mooy sunu lépp mooy sunu tata mooy sunu xéewal mooy sunu ndimbal mooy sunu lépp tey ak ëllëg nag defaru tey ak ëllëg rek fonk xasida yi moom defaru tey ak ëllëg la ñuy indil ndax sëriñ bi lu mat a fàggu digg ba boromam ndax sëriñ bi lu mat a fàggu diggam ak boromam fàggu na ko te jubóo na ceeg boromam lu mat a ñaan na ko te boromam may na ko kon nag ñun sant dong nu war kon nun nag sant dong moo nu war nan góorgóorlu bu baax rek nan góorgóorlu bu baax rek nekkal ko ci li mu bëgg fonk xaside yi sàmmal ko alxuraan sàmmal ko lislaam ak lu bokk ci lislaam ak lu bokk ci lislaam nan ko jox suñu dund gépp liggéeyale ko jox ko loolu rek mooy suñu warteef amuñu beneen warteef kon nag jërë ngeen jëf ne ko nii ko sëñ Mourtala waxee rek nee na matal na lépp alhamdulilahi rabbil alamin lii xéewal gu rëy la njabootu sëñ Tuubaa gi toog mbokki taalibe yi toog
nekkal ko ci li mu bëggoon. ñu nekkal ko ci li mu bëggoon. ba waxtu wii. ba waxtu wii. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. xamul nu nuy sante. loolu xamuñu lu nuy sante. waaye nan sax ci lii nag. waaye nañ sax ci lii nag. bàyyi ko xel bu baax. bàyyi ko xel bu baax. mënuñu ko sante lenn. sëñ bi mënuñu koo sante lenn. nekkal ko ci li mu bëgg. lu nu nekkal ko ci li mu bëgg rek. nekkal ko ci li mu bëgg rek. nekkal ci li mu bëgg rek. nekkal ko ci boromam rek. mooy nekkal ko ci boromam rek. kem kattan. suñu kem kattan. suñu kem kattan. suñu kem kattan rek. fonkal ko lislaam ji. fonkal ko lislaam ji. bàyyiwul dara wane na lépp. bàyyiwul dara wane na lépp. kon nag nan góorgóorlu rek. kon nag nan góorgóorlu rek. sax ci dàkk. sax ci dàkk. mooy suñu defaru tey. mooy suñu defaru tey. di suñu defaru ëllëg. di suñu defaru ëllëg. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. waaw nee na nee na li ci xol bi mu ne su ko wax waaye nañ xam ne xolam sedd na ci nun guy xelam dal na tiix ci ñëpp. wóor na ma ne man sama awma solo waaye wóor na ma ne yéen sëñ Tuubaa dëggu na ci yéen. waaw jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na sëñ Tuubaa dëggu na ci nun ku sëñ Tuubaa dëggu ci yow nag. te ku sëñ Tuubaa dëggu ci yow texe àdduna ak àllaaxira rek. texe àdduna ak àllaaxira rek ngay am jërëjëf Mbàkke na ñëpp tàllal seen loxo na ñëpp tàllal. sëñ Mourtala nee na Mbàkke ndigal lay déglu. nee na sa ndigal rek la ñuy déglu. mën nañu ajuma ñu nekk. mën nañ ajuma ju ne ñu defee ko nii du ñu wàññi dara jërëjëf Mbàkke jërëjëf na ñëpp tàllal seen loxo. waaw incha allah. يا